Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. ñëpp dem na fu yàlla bëgg fi moom mission la rek dañ fi jaar jàll waaye liggéey na fi loo xam ne rek moom bàyyi na ko fi ñàkk nañ koo xam ne moom kenn la woon ci famille bi bëgg na nit bëgg mbokk xeebul kenn xeebul xale xeebul mag xale mun na ko fanaanloo ci biti mag mun na ko fanaanloo ci biti ndax bëgg nit kon weer wi mu dem dañ koy ñaanal yàlla na ko gënal fii mu jóge yàlla na ko suñu borom teeru ci àjjana fii daw si ak ku fa fekk ak ku leen fa fekk tey ñun ñëpp am na xar man seen mag ñoom ñëpp maay soxnaam Mouhamad Kamité mooy sama jëkkër man maay seen mag ñoom ñëpp sama jëkkër mooy taaw bu góor kon yow xam nga leen bu baax. ci kër gi nga sëy ci kër gi laa sëy bi ma sëy léegi presque def na 40 ans. 40 ans waaw kon xam naa leen xam naa fi mu ma tegoon lool. daaw ma wooye sax chéri rek la ma daan wooye ñëw lëng ma. moom Mouhamad moom ndax ñun benn tali lañ nekkoon ñun ñëpp. soo faa jógee dem Gibraltar ñëw fii ci abi ndax man sama taaw bu jigéen abi lañ ko tudde mooy suñu kilifa ñun tamit mooy suñu mag bu jigéen. mais lii moom tey naqar la boo xam ne rek kenn mënu koo mënta ñàkk mission bee jeex rek mu dem mais yàlla na ko suñu borom teeru caajane fii daw si ki dem moo doon kat ndax ñëpp benn seede la ku baax la waaw Mamadou Lamine moom day wax ci alxuraan ba da ngay tiit moom ku gëmoon yàlla la ak yonent bi ak Serigne Touba waaw murid saadix la woon moom daal ay mbiram buñ ci doon wax fii la ñuy fanaan fii la ñuy yendu du jeex kon yal na ko borom bi teeru rek ca àjjana fii daw si barke Xaadimu Rasuul moom souvenir am moom du jeex foo ko àpp rek wees na ko boo ko imaginer da ngay jooy tey jooy ay ronxooñ ndox mu tàng la muñ koy sotte ñaanal luñ ko ci bisu màgg bi ci weeru màgg wi ci bis bu mujj àjjuma ju mujj ji ci weeru koor gi kon dañ koy ñaanal yal na suuf oyof ci kawam yal na suuf oyof ci kawam jërë ngeen jëf. France plateforme ñu ngi fii nag ci li nga xam ne mooy mosquée Aboubacar Sadikh tey nag ñu doon jullee suñu frère bi nga xam ne daf ñoo dëddu mu nekk Mamadou Konaté alias Guin Thieuss ñu ràññewoon ko bu baax fii ci Sénégal mu defoon liggéey bu am solo ci culture du Sénégal ki ñu taxawal nii nag di Xumaan bokkoon ñi nga xam ne ñoom ñaar ñoo bokkoon yoon bi suñu borom def na liggéey tey mu jiituñu grand Xumaan suñu doyen ñu ngi lay jaale li ñu bokk ñun ñëpp tey culture moo ñàkk Sénégal moo ñàkk ndax jullit àqan moo fi bàyyi ko tey. waaw xam nga rek lii moom c'est des circonstances yoo xamante ne dafa tiis mais suñu bokkee liggéey bi bokk bànneex kon dañu war a bokk naqar bi tamit te Guin Thieuss foog naa ne dafa di koo xamante ne hormis ci wàllum culture mais nit dafa dem ba dépassé woon cadre musique ak maanaam animation léegi li ngay seq ak nit ki ay waxu alxuraan waxu diine waxu ëllëg lañ doon wax le plus souvent donc maa ngi koy jaale képp koo xamante ne xamoon nga ko képp koo xamante ne jëmm gi am na lu mu lay jox képp koo xamante ne mos ngeen déggante képp koo xamante ne mos ngeen seq teraanga waaw et puis encore une fois ñu delluwaat xel yi yenn saa yi rek ci yàlla parce que cas yu mel ni daf ñuy fàttali ne ñun rien n'est éternel nul n'est éternel donc nañ koy bàyyi xel souvent et puis buñ ko fàtte si ñaan. incha allah ki dem moo doon kan. C'était quelqu'un bu spécial parce que boo ko gisee muy wax nga foog ne américain la même tour bi sax Guin Thieuss foofu la jógee genre délire la woon quoi ci moom donc boo ko xamulee da nga koy foog benn waajoo xamante ne xam nga ku mun déconner ku mun ambiance waaye tamit saa yu waxtaan wax dëgg jotee mu wax la dëgg et donc c'est quelqu'un boo xamante ne c'était un exemple bu doy waar exemple boo xamante ne ñun sax daf ñu yem ñu ngi déggante man ak moom ci octobre yàggul dañu waroon gisee bi ñu nekkee Paris mais déggante wuñu donc gisante wuñu mais yonente nañu ay message parce que dafa demoon seeti Kool Koxis Germany donc la première personne bi sama xel dem ci moom Kool Koxis la woon parce que ñoom ñaar di fait des vidéos donc nekkoon ci réseau yi nga koy gis ñoom ñaar ñuy xam nga vraiment ku bëggoon àdduna ku bëggoon bégal nit la n'est-ce pas waaye daawul woon tax mu fàtte li nga xam ne moom mooy l'essentiel moom mooy yàlla waaw yàlla dafa bokkoon ci centralisé woon ci waxtaanam donc dafa am na suñu frère la di Guin Thieuss moom moomay di Mamadou Konaté
moo fi bàyyeekoo tey mu nekk nag lu métti mi ngi noonu ginnaaw ba ñu defee li nga xam ne mooy levée du corps ba pare ndeysaan ñu ngi doon di ko yóbbu këram gu mujj kër Moussa suma juumul la foofa ca Kër Massar mu nekk nag lu métti ndax famille bi ñëpp a ngi taxaw ndeysaan métti na lool ndax ñàkk nekk na loo xam ne dafa métti lool waaye nag dañ koy ñaanal yàlla xarit ko àjjana fi daw si dee doon na flayam dégg ngeen seede yi nga xam ne moom la ñu seede ci jumaa ji maanaam nekk na koo xamoon ne ku bëggoon diine la waaye ku bëggoon di jàppale ndaw ñi la koo xam ne aussi tamit saa su nekk rek li mu doon wax mooy lu mu métti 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 nañuy wax dëgg lu mu métti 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 nañuy respecté diine dégg ngeen sax bi muy nekk Angleterre donte mi ngi feebar waaye lépp mu ngi doon respecté li nga xam ne moo nekk diineem di jaamu yàlla waaye tamit di fàttaliku nit ñi luy suñu borom santaane moom nag moo fi bàyyeekoo Mamadou moom nga xam ne yàggoon na bëggal sénégalais yi ci li nga xam ne moom loon def ci animation ci wàllu culture hip hop selecta nekkoon ab émission bu mag a mag foofee ci diwaanu RTS moom nag tey moo fi bàyyeekoo foofee ci diwaanu London ay jamono yàggul dara ci ay bés ginnaaw bi nga xamee ne tiis bi dal na suñu kaw tey nag koor gi ñëw fii ci Sénégal ñu nar ko jébbal boromam këram gu mujj mbokk yaa ngi noonu gis ngeen waa kër gi mu nekk loo xam ne lu tiis la ndeysaan mu nekk lu tiis ndax métti na lool famille baa ngi noonu ndeysaan xam naa ne métti na nag ndax li leen dal kum dal rek day métti ndax dëj moom moo nekk loo xam ne saa yu ñëwee rek naqar boo xam ne la donte du ñàkk waaye day métti lool famille baa ngi noonu di jooy ñu leen koy masawu di leen jaale ndeysaan mi ngi doon di tàggatoo ak famem ñu ngi doon di ko yóbbu ci këram gu mujj moom ki nga xam ne mooy Mamadou alias Guin Thieuss doonoon animateur bu mag ci réew mi waaye doonoon koo xam ne léppam dëggu la léppam xeex li nga xam ne moo nekk jikko yi bon yi fii woon ci réew mi gis ngeen métti na nag ndax lii la ñu am xol yi fees na lool waaye na ko nañu am yaakaar rek ne suñu borom dina ko jéggal te suñu borom dina koy teg ci yoon bu leer naa ñi ndax ci bésu weeru koor gi nga xam ne tey ajuma gi su nekkul ajuma gu mujj tamit bokk na ci ajuma yi nga xam ne moo nekk yu mujj si weeru koor tey jii ñu koy yóbbu ci këram gu mujj ñu koy jaale famille bi yëpp di ko jaale la culture sénégalaise di ko jaale bépp doomi aadama bi nekk ci réew mi Mamadou moomee alias Guin Thieuss bàyyoo koo fi yàlla na ko yàlla xare àjjana dee doon na flayam waaye tamit di ñaanal mboolem jullit yi mu fay fekki ndax àdduna ñaar la dund ak dee saa su nekk dañ koy wax kumaan nag wax na lu am solo léegi maanaam nañu bàyyi xel ne dee du jaas te kenn ku nekk rek buñ fi nekkee nañ koy rafetal mun nañ waxante classe dépp ndax ci cadre suñu liggéey la bokk waaye nay rafet moo gën muy ñaaw te loolu nag war nañ ko di bàyyi xel ndeysaan njaboot bi ñooy jooy noonu métti na waaye muñ rek métti na lool ndeysaan yàlla na ko yàlla yërëm te jéggal ko te jéggal mbooloo mi jullit ci barke alxuraan yàlla na ko yàlla yërëm. Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.